le jam don. Anye le jam don. Anye la jolo on a ba jisemba yi. Anye la jolo on a ba jisemba yi. Anye la jam don on a ba jisemba yi. Chep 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 chep. Ngi fi tay ci dekk bi xamni moy Bilbao rawatina fi xamni moy Barakaldo tay rek ñi ñew fi tay fasiyene and ak jëm jo xamni ci taxawayo jëm jo xamni dama wax c'est une fierté pour tout immigré jëm jo xamni liggé na fi lo xamni tay yaakar na ni kenn duma wéti di ngeen xam lu bari ci mom nak lepp lu neubone lepp lu ngeen xam won ci mom ci taxaw gi xamne amna ko ci fi xamne mom la ciossano fi xamne mom la jaar fi xamne mom la taxaw te ji li xamne moy deukam fofu ci Senegal di ngeen ci xam lu bari koku di Ablaye Wade ligey bi tam mu dem ba Senegal yi tan ko au niveau de Bilbao ne ko yay president association bi des Sénégalais de Bilbao lutax tay ben bepp nit bu nek fi ci bir tay Bilbao souvent so amé sax ay jaxlé ci mom ngay ñew modi dé damay wax rek ku jaxlé ci mom ngay ñew ku bëgg lu faju ci mom ngay ñew Touba bi sax suñu bëggé am accès ci nit ñu ñuy ci mom lañu ñew koku moy Ablaye Wade vous allez comprendre beaucoup de choses par rapport au travail qu'il est en train de faire par rapport à toutes ses activités depuis qu'il est là. Quand il est fait dougou, lolu yeb di ngeen xam ci mom lu bari tay c'est une histoire, c'est une page qui s'écrit aujourd'hui sur l'histoire de Ablaye Wade nek ko xamne di ngeen yemu ci mom ci taxaway bi bu am ko ci li xamne mo koy jappale Senegal ci détails yu bari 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 mbokk yi kon nak duñu def rek lul and ak yeen dem séti Ablaye Wade di sante tamit ci monsieur Mokhtar Diouf mi nga xamne mo représenter consul général di sante tamit sunu honorable député yi ñew fi ak monsieur Morkat honorable député de la diaspora di lo xamni ni lu bess la ci sunu institution Sénégal yi tay mu bayyi liguey bi yepp ñew honoré yi di ko sante bu baakha baakha baax di fatali tamit ne li daaw defon nañ ko amon ci ay yaakar ren tamit ñu ñew doli wat ci lolu tamit ñuy ñaax ñom di len wax na len coopération bi nga xamni bëgg nañ ko entre ñun ak ñom yépp pour ñun yokku suñuy peuple suñuy dëkk Sénégal comme comme bi nga xamni amna fi et ñom amna seen ligne coopération ci seen dëkk yi ñu jaaré lako ci ONG yi ba mu ñëw di ko wax tamit ne ko aussi tamit autorité yi nga xamni ñu ñoo nekk fi tay di juggé seeni peuple ñëw ba fi tay am dañoo yor ay charge yu mag yo xamni ni ak coopération bobu dina leen mëna dimbali ci lu bare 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 di ko wax ne ko lu melne walu mbay melne walu élevage ak tamit santé yoy yep tamit ñu ci xaar ay mbir yu bari ba taxna tay ji ci ngone ci 4 jotté dinañ tassenté ay ONG pour jema analyser ay projet yo xamni ni mom lañuy def dal di ci santé tamit bu baaxa baaxa baax inguralde bi nga xamni ni ñom ay intermento bi ñom ñoñu ko détacher jox ñuko ñu ci liggéey boba ak légui di mom ma délu ci wat ci souf fofu tamit di wax né li liggéey bi andu ñu ci dañ ci and ak maire Bilbao maire bu Barakaldo ak députation florale ak maire bu Mungia tamit ñu ngi collaborer ma ko koy wax sank ni ci olof ñe ko tay neexna teranga deugër na deugër go xamni ni ñepp bëgg nañ ñoo doon def xarit tay wante ñun tamit xam nañu fiñu déparé ak fiñu toll ak fiñu jëm bismillahirrahmanirrahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi nuyu yamar ak spectateurs yi nga xam ni ñoo nekk ci a deux yi ak diaspora bi yépp aduna bi yépp tamit di nuyu wa Sénégal di nuyu suñuy wajur di nuyu suñu khalifa bu baax bi Serigne Muniru Diegane di ñaan bur yalla suñu borom ak rakam yi nekk fofu sax ci kër ma mélage ñoo xamni mom lañu bokkal la Khadra Diegane fa nga xamni fofu lañu soso fofu lañu juddo fofu lañu maggé fa lañu jàngé aduna avant ñi ñëw Europe di nuyu suñu frère yi suñu nijaay yi suñu papa yi ñi nga xamni yépp bayyi nañ leen ci Sénégal
aussi tamit di nuyu diaspora bi nga xamni fekk nañ len fi ci Biscaya Bilbao Barakaldo ginaaw bi ma nuyu sama famille ma ngi nuyu kep ko xamni ni rat xam nga ma wala mus nga am contact ak man fi ci Europe waaw di ñaan bur yalla suñu borom nak émission bi ñu dugg ci ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ci alhamdullilah rabbil alamin man donc ni ma meuna définir sama bop yep moy keni man Abdoulaye Wade la tuddu sama papa tuddu Mamadou sama yaay tuddu Yassine mo juddo quartier keur mam Elhadj Ahmed Ndiegen bu Thiès fi nga xamni ni buñ nan Thiès man nañ ko tuddé xolu Thiès wa man nañu tuddé xolu Thiès fofu ba taxna en 1977 la fa juddo ci quartier bo xamni ni kep ku nek ci Sénégal rek xam nga fan moy quartier keur mam Elhadj Ahmed Ndiegen bu Thiès quartier bo xamni lay nagn ko fondé depuis 1890 ci ana yoyu moy quartier bu symbolique bo xamni ni religion rek moy l'islam bi lañ fay doxal mang fa juddou nak en 1977 fala magé fala yaro fala jangé lepp luma xam ci sama aduna fofu la ko xamé and fa ci samay mbok samay mam ay suñuy serigne suñuy wolere suñuy xarit suñu ñepp dal keur mam Elhadj dal man man na wax ni mom moy sama fef fala judo fala mangé fofu la xam waaw ndax né nañu saabu du feut bopam ante man xamna ni sûrement suma waxé rek dina am ño xamni ni dinañ xamni li lu luy daj la ci deug parce que kuy sama yaay soxna Yassine do lañ koy wax mom mo ngi juddou en 1939 boy set kel la juddou deug buñ la wax kel histoire am dafa yaatu ñuko doon wax djegu pousso bi parce que ñun liñu fateliku ci suñu yaay lu bari mo daan togu mu day et puis xamé wu lon domam ak kudul domam man na ni bari na ni jaay lol ni jaay yo xamni ni jaay deret lañ comme ni jaay li gaay nan ni jaay ya ma neex parce que ño xam dañu amun wëllere ak sama yaay nek ci koñ bi tamit fofu ci kër mam Elhadj nek faak ay wajurum def fa lu nek nak dafa def ba ñu am fa ay ni jaay yu bare sama yaay da ngay togg da nga nan togg ba ci yag sax nit ñew defal la teranga wala jappale la ci benn mbir ngani nga laaj ko lutax li yow lan la la defal mune la sa yaay ndax ñun biñu nek xale sa yaay mo daan togg diñu jox ndax sama ni jaay da jox bari won ay xarit ci koñ bi magge ci koñ bi magandok serigne seek ñepp ci koñ bi sama yaay nek ben jéggu pousso rat ci koñ bi di ñaw di defal mbokk gi di defar lepp je me rappelle jour bi nga xamé ni genn na aduna en 1998 et sama ben xaritu papa mom dafa aksi rat dafa crise sax yu na ay way kan moy ñewati ci aduna kan mo ñi ñewalati comme donc nga xamni lo xamni la si ndey la ñun ñu dund ko lu baaxa baax sama yaay nekkon ben fédératrice bu maga ci biir famille bi magon nak ci suñu famille aussi nekkon taw papa yalla def mu bari rak lool parce que man man nani sama côté yaay dafa large lool dafa ndax boy sét dañ nañ ñu sax ci mbokki mam Abdourahmane lo ndam lay am dañ fa parti am parti ci Massissé Lo Massissé Mbaye famille ñan bari na lo xamné ni ndax histoire bu guddu la bu guddu ci sama mam nak la tambalé ndax ku ñuy wax Ahmed Sawlo moy sama mam ngalandulo sama mam la Cheikh Lo sama mam la Malik Mbeng sama mam la bari na ñom ñu ngi jige won teungé ci mi sen papa genné aduna dañ leen yobbu won xombal ñu dem jangi alcorane fofu ñu nek ay xalé ndaw ñu yobbu leen sen ben nigaay lañ leen joxoon tafsir ahmed diba mom bimu leen ko joxe mu ñu nek fofu ci daara ja ñu nekké ci daara ja ba goor gogu genn aduna nak té ab jigeenam nekkon soxna imam Alhadj Ahmed Ndiegen bi imam Alhadj Ahmed Ndiegen démé fofu nak ci lañ ko jox sama wajur yoy bo bayam mu ngi dund tafsir ahmed baro ndiegen
ñu waxtané ba jibo ba samay ñom mam ñew ci ci kër mam élage bobu sama mam bu goor bobu ñuy wax sawlo mom waccion na alcorane bay topat mu ñewé and ak ay rakam jamono joju alhadj ahmed jigen mo nek ci daara ci di bindal luma 300 élèves par jour mais mom bi mu ñewé rat la waccé sa mam ahmed jigen ci ci daara ji fofu bay set mam ahmed jigen bay set bari wul ñu mu séxal té kenn ci sama mam ci la bok muy ala muy alhadj sawlo mu jamono joju mu setna ay rakam nga jagg tollu ci jang mom mo agé won jangul jangul français mu fexé ba duggal ko liñ nane école goudi fexé ba mu meuna bind meuna lire ci la après coopérant yoy jëlone ko yobou ko kel bi mu démé kel nak fa la commencé liggéey mo tax mané la kel gogu la sama yaay jitto mais sans tarder dañu délisu wa ties délisu ties tamit sama yaay fofu la magué ba seyfa ba am fa njabot waaw am fa njabot ñun famille bu laar ci lañ waaw lolu mo ñu mo saxal kër ma mélay ci boy wax njigenen bo waxé njaayen dañ ci tek lo yeen té man lo yeen yoy sama mam lañ waaw ndax ki jur sama yaay mo tax ñu tuddu lo yeen jëj moy Amadou Sawlo waaw sama côté papa boy sét mom mu ngi dëkk ci kër bay sa jaaké boy sét ñom ci famille bari nañu wanti sama bab ben nit rek la bokal bay nay ak bay muy gor gi njagalu njagawat ñom ñu ngi dëkk mbay kër may fele kër may sa jaaké boy sét ci bor yi Touba gay bor yi Tianaba ko toy la nekk da boy sét sama papa nak transporteur la won wax deug yalla muy man tamit wax deug yalla koñ bu néwon nañu mom ba muy man bu juk yoté bu ñëwul kenn di juk muy gor gu am fulu am fayda gore nak wax yalla da lay jox debi ci sa aduna tok ba mu neex ko mu rocc ko mais sama papa mëno ko xamé bi mi am ak bi mi tollu dik ñaka ñun sunu papa fekke wuñu am deug fekke wuñu ko waaw ay jamono mi metti lañ fekke mais ci ngor gog lañ yar mom da daan wax na nit man Mamadou nit man dama ëppalé lepp ci aduna ba mu dess ngor waaw ngor gog nak lañ sunu papa ñu yar ak téy sunu lamiñ hein ak mëna timbali doomu adama ndax li ni ma nek ni je crois que ni mission la dama koy continuer ndax sama mami ñoma gënon la yaatu fop sama mami ñoma gënon la nangu fop sama wajur yi ma gënon la nangu fop waaw sama papa tam boy set ku téla ñak wajur la ndax boy set papam dem na 14-18 après 39-45 ci la ñaké bakana comme donc ko xoku téla orphelin nek orphelin la aussi lol nak ci entourage yoy nak lañu dundé ci man ci famille yoy fala magué nek kër mam élage nak xalé comme xalé yépp xalé mom bu gën xex mo nañu football bëgg xex wa xex mom defal na ni ci samay mbir la won dama mënon xex lol nak wa dëgg yalla la joon na lol ben instant ndaysan sama ba ben instant mo xonon sax yërem ko touti ma xé dara bu mu duggal rek mo gën ko tar mon football la bëggul won mon non na football mais sama papa bëggul won football dama ci dande am ay blessure yu metti mais football rat la banon mon bal mom fu la neex bo tollu sanet ñima xam nañu mais suma juggé kenn du juk waaw match mom dama daan duggal ba doyé rat ku far ak man gagné waaw ku far ak man da ngay gagné mais tamit néwon doolé aussi ñimi won xex daan dafa am ben bis suñu ben grand bo xamni ni ñu koy wax Doudou Gay biñ koy wax Doudou Gay mom enseignant la won bi mu nekké enseignant ben jour mu woma bama ñew bi ma wowe bama ñew mu néma Abdoulaye man ko waaw mu néma petit wad la ba woyé jour bo petit wad ma waxé petit wad man ko waaw monsieur gay yow ñu nuyonté dal bi ñu nuyonté nonu ndaysan mu ne ma yow lutax yow toujours dama lay gis nga ñew ci jakka ji waxtu du la raw wante man len rat moma nakari ci yow dama gis ne yow da nga mëna xex fuñ la fekk rat da ngay xex te xex yoy ngay xex chaque jour damay gis ne da ngay am ben door boy door muy moy te door bobu ngay door muy moy bis bu dalé rat di nga ñak di nga yaq sa aduna
yaq sa aduna ay waccu mo monsieur gay mo wax ma lool fekk dox ma wo dima yedd dal après bima woy ma dugg ci jaake ji genn après dem tok suma keur fekk tout juste 2 jours avant sama ben jarba dama tok di atayene rek après sama papa di wax ak mom rek mu koy muy sanni loxom dal fal bi mi sanni loxom rek laal pa bi xawa yagaay rom te pa bi rek ju top bima topé boy bi taw daw bu tourner bi mi tourner mo enchaîner ko do avec sama papa sama yaay sama ganna boy bi teud ba ci yag rek dal di ñok noy sama papa ne mo tout été nga ray quoi lay bayil do ma dal di ti jour dama waron dem entraînement dama entraînement chaque une heure de temps boy bi muy nelaw dama ñew yéku laaj ko ba xam no def mu ne ma ça va ma dal di dem journée bob dama entraînement après ma togué nonu nak ci la né di tout sama cër ma commencé ko bay mais du té nak mo nek day nek ci biir toba dama parfa nga dem ba ci yag bu xawla lolou mom nek na lu am solo woné nga rek ni comme ni ngi ko waxé légui ku amone fitna ku mënon xex nga kon ci gattal ku lejon nga mais est-ce que yangi fatidou ko ben jour ba nga gëna nek tout tank nga def mbir mo xamné pa bi def la téy door la sha sa yamal bu dugg fofu on suñu ko xamné ma tudé won toñ door toñul door dama xexona xex bañu joxo takal ma meday ne ma legi keur gi yaw say bo xexé ci mbéd mi ñew ñun sétuñu sama papa dafa mom sama ñaari frère yu fa nekkon ak sama ben doomu nday sama doomu tante bo xam ci keur gi la yaro mu ne len legi décrété na wa fofu la japp tamé décrété mu ne décrété na ben loi ci keur gi ablay mi dal bu génné ci mbéd mi bu xexé su ñewé bu toñé duma len ko bu toñé ngeen duma ko lol ben jour yalla def sam papa mo nane football bu ñew ci terrain juma ji lañ dan footballé bu ko sama gaay ñëkke gis dañuy daw melni ku duggal bi rat ñew boof ma pour mu bañ ma gis fek sam papa gis na ma del wa dal timis gi dama ñew kër ga dal ba defé ni ma ci nek mais jour bobu metti na ma lol metti won na ci man mais par passage nak amon na ben mère ci koñ bi ndaysal mu tudon mère Khadija Diop yalla nako yalla yeeram ta xare ko aljana ñom dañu xon ne moy sama avocat man suma footballi waan bañu gis ma wala ma xex bañu war ma do rek duma dugg suñu kër damay dem ci mo mo ñe mëna ma apply lo defati man mo xol ma def man nak musuma tam na beut man damay wax li nga xamni mo nekk rek wa mo xoko mëna ma yow xam nga ni li sa papa bëgguko dang koy bayyi mais bu ñewé bu né sama papa bu ko door sama papa bayyi wa ben jour bim bi mom sama yaay la ndax match rek newetani té man dama dañ jangi arab bi may jangi arab ben jour ASM Bahane wara football son ben grand frère ne ma man na la yobale mais bo uni pass juromi dërëm la won juromi dërëm yalla def ma def ñaari nak ñaari mbir la def nak yu bokul ben bi am baye sama yaay teud ma dem ci poste dem jël fa juromi dërëm dem stade benen bi moy daw jang bi legui daw arab bi mom sama papa duma ko bal mais sama yaay mom musto gis ma jël jour bob sama yaay famone carte ndaysan ko dama woy yaram do nge bima ñewé la ilaha illallah sama yaay tankam lama tek rek tank bi lama tek gis nga jour bob daf may door mom na las sama papa ne mom comme tay ji mom sonna luma laal day baye buma xey pour buma noppaleko ndax mom mën ta concevoir man waxuma sax lima jël wante mom daw jang bi bu mënu ko concevoir sama mag bima yobbu won ma yoro dafa la ñew vacances waxuñu ko dara mais man ñaari fan yoy mom wexna ci man lol mom sama jeunesse luma gëna fatéliku la ak ben grand buñ daan wax ama job ci koñ bi la dekkol mom say buñ duggan ci kër gi damay joylo say bu duggan ci kër gi daf may joylo waaw lay mu lecc lama daan woy ñu jour mom ma tedd ci kër gi melna kuy nelaw la rek sama mère ñu amone ay coquette yoy ra ma jël ko rek bokk ko ni sama tox bi ama ñëwé rek laal sama tank rek lay mu dëng rek ma yëkëti coquette jël door ko fi rek dara ji seuf ko te mom sama grand frère lay sétti ci kër gi jour bobu tamit metti won na ci man torop yoy mom yoy duma ko faté ba légui ni duma ko faté waaw mais kon lay yow ku terrible nga won waaw xam terrible man limay wax nan terrible xam nit dañ nan amna fit
te fit yi bokku ñu parce que fit am fit du tour du mandi du sacc du def dara fit dafa am fu ne fo xé amé dal moy saña wax saña jëf té kula ton nga jëf lan té ko mo man nga ma togn yar di waaw mais football mom dama jaralon lu nek mais meilleur copain tamit football lay xolo ak ñom football lay jubo ak ñom tout ça man lool mo nekkon sama lecc football la won ak xex waaw légui gis nañu rek sa ndaw nekkon lu xamni lu yëngu la ba ban moment nga yeggé né man lay il faut que légui ma xawa bayyi lu bare waaw koku mom bi may def sem deux dal xamna ni parce que dañu nekkon groupe xalé di ki far yalla def ñu biñu ñew sem deux sem un sax lañu ben maître fekk ñuy wax monsieur sen mu ñew lim ñu yeen deg na yeen gëna tecc ci école bi mais ma ngi leni xaar sem deux té ñi mo xol ñep ay jankat lañ un de mes copains sax mom dafa dem ba yaayam genn ko école bi ndax menace bop et biñu ñëwé ñun sem jëlone ay rang yu bax nak jour bi nga xamni ñu rentrer des classes rappel da fañ dama ñëw mu né Abdoulaye Wade may rombu mu bañ ma lim ñu ñun ñu mat ay 7 personnes amone ay jigen mu mbecc ni tek ñu tej buntu bi ñu mu tejé buntu ñu né ñu yeen gis na ni yeen na lembé ak wadi yeen seen équipe bi mais man ak yeen jaar fu bon nak sa gañu après nak ci ñu commencé di jëm ak touti nan tiaxan faaxé deug dess ñu commencé ci ressaisir ndax nit tamit boy mag touti rek dem aussi tamit yenn responsabilité di la dal parce que bo dégg bo djoudé ci famille bo xamné ni du famille bu égé trop ñoo ngi gis say wajé di son wala say yaay di son rek ben instant da ngay melné ñu le doof conscience bo lé ci tamit ma nékkone ak sama imam ndax néna la amna sama ben imam bo xamné ni mom dund na ak mom le nom missionnaire si mom la jogué mom mo tudé won missionnaire ndax man mako daan fayali courant diko fayali ndox diko defal course yépp da mom nak da dan tok ci bu ñëwé kër mom village day tok ci jakka ci nek ak ñetti pa lañu won mom mam galadulo mam dam jigen boy sepp mom moy taw alhadji ahmed jigen ak mam baysila mais ñoñu dañ la dan yé dal di la wax nan la xalé ni la xalé day am kersa xalé day def ni ngay def jubanti la dal après nak fofu nak ak responsabilité moma dan jox mom motax nak mo commencé nak nek conscient dans la vie mu nek lu xamni lu am solo la mais ba legui rek ñu ge ci digënté boowa mais tay ban complicité tay nga amone ak sa yaay waaw ko xum mom vraiment sama yaay dafa amone yaakar ci man sama yaay man dafa amone yaakar ci man dama xamni dafa am yaakar ci mom parce que da nañ waxtaan lu bari ndax man sama yaay so jangiwul suñu jangiwul won jeudi ak jeudi la won bu ñëk ba vendredi bi sax bokku loon ci tara ji jeudi rek jeudi mom do jang jeudi buma jangi loon sama yaay dama daan buy dem marché man dama daan teel ki yo num tudde ci sax panier marché wala so marché la won jamono so su ko defé day dem day dugg ba paré nga yanul ko indil ko ci kër gi tégal ko après so di libre mom 9h sama yaay day tok ci bir kër da ngay jamono jël suñu ko ay saket la won mais gis nga mom lim fa nan tok ci buntu keur yi dan xaar par exemple djeg yi ndaw yi djeg yi ñew ci koñ bi di seysi kum ci wara conseiller dalay bayyi ba ngay dem marché day tok buntu keur ci bir keur bi lay tok dalay gis bo rombe ram mom sa ginaaw buñ démé ba ci robinet juma ja rek mo commencé nak di law ci waxtaan ak yow nga tok ci ginaaw may ko dar ko dar do ko dar nang koy may distance mom muy waxtaan ak kété yow do ko yek leg bo démé nak mom té fu mu romb nuyu da fa meuna nuyo mom man nga dem marché man na ma 3 heures de temps ndax day nuyo rek lay nak man aller bi mom dina ko top mais retour bi bu ndugge ba ci xmako man damay daw ci ñoo tek ci kër gi dem fukkali yalla def nak mu wolu ma nak ñu am complicité bo am solo ma daan xol daan jappalé ci lu bari daal ba yalla def na sax gis nga ñetti wër avant muy gennu aduna man dama wo ba ma ñew waxtaan ak man man sama yaay waxtaan ak man
xamal na ma carrément man de Ablaye ku njabot la te ku njabot am sewle suñu magge bo ñu amé jëm rek nga noppal manen bi mën na ma man de Yassine dama defal nit ñi terangal bu bare bare nit ñi fayma bo wisma te wis bobu dama japp ne man dama japp sama dondu bi e bor la te dama la ci yaakar yow mi waaw lolu def ndaysan ñetti wër après waaw waaw mu nek lu am solo tay luñu wax rek bala ñu ñew ci mère bi tay sa relation ak ses frères et sœurs ñun suñu cœur alhamdoulillah sante yalla ñun suñu soore ak suñu sœur ben lañ ñu yalla def na ñu ñu bokké nday bokku bay am nañ ay frère ñu bokké wul ñu bokkal nday am na ñoo xamni suñu frère ru bay ñoo bokku bay am nañ ci am dañ waaw ñun tout mëno lay xamé ci dara dudul topandi man sama frère bi nga xam mo nek Elias Cissé tudé na ko dom moy suñu mak ñu bokku yaay te bokku ñu papa mais on a des très bonnes relations tudé na ko dom sama frère bi nga xamni mu ngi ci kër gi Souleyman Wad mom dañ ko def ñun suñu bay ci kër gi ndax mom lañu suñu papa bayal ci deug kër gi amna benen frère bo xam mu ngi fi Galicia Abdou Karim lañ koy wax ñoo bokk bay moy sama taw papa mais mom tamit dara mom du door du fay man mi di wax ak yow bi mu wéré indi njabotam Europe mané ko keytu xalé te buma ko ko waxé ala lettre la koy suivre da fa set du bi bax te mo ñu mak ñepp de mo ñu mak te ëpp ñu ko wërsek te fu ñu waxe mom dañuy delo mbir man ma ne ko sa doom ji defatul fi dara ñëwal ñu def ñu mu ne ma Ablaye ñoko bëgg rek sama frère bi nek suñu kër nak mom ñun dañ ko doore parce que dafa mo jëmono jo xamni suñu kër metti won na lool mais mom suma grand frère la ñu bokk lay ak bay da nañ jaay semisem sax wala pantalon da ko dañ jaay dem jëddal mère bi ciép wala mu jëndal ko dëwli mom rek mom biñu nekké ci kër gi mom rek mom nga dañ ñëw tan amona aja AKS lañ ko dañ wax aja de gardina ci la commencé té ñëfé di dem bour di ñëw mais mom bu ñëwé da ngay gis né mère bi kanam day ubé ko day firé ko dal day sentir à l'air ba tax na ñun lolu mom man ma gissone mu koy defal sama yaay man ci lolu la ko jappé mom ba nga xamni ni mom comme baye ci man dal mom on peut dire mom sama xarit la sama mak la sama lepp la dal mom amuñu ben mayoro mo top ci mom sama grand frère la mom tamit mo am ben problème ku bax la man sama frère yi ñu bax lañ ñuma jappalé lañ parfois nga giss nit jugé Europe dem kër gi di neex nit ñi defé ni yow mi jogé Europe ya neexal kër fekk na ña nga fekk ci kër ba ñoo ko neex man sama frère non lañ ma daan defal kon bokki di len fatali rek ba légui yeen ngi suivre sen émission entretien avec tay rek ñi dalal ki xamné moy Abdoulaye Wad ndaysan ñu nga ci tambali ga ndax xam ngeen fu mu ciosano xam ngeen tam nekkinam digënté mom ak yayam ak papa kérok mère bi dafa febaron wala kérok ba nga déggé ni mère bi dé xawona sonno kérok journée bobu fu mu la fekkon ak noko dundé man dama man ba fem la ima me befem ne duma continuer jang ndax sama situation fam mayumako ma def ben concours bi ñi wax CEP pour duggu def BEP ci régime chemin de fer jamono jor da nga dan gis amna ci ñoo xam sax ndax sama xarit nak sama grand yu bax mo a passage Mamadou Lamine Thionga Fatmata Kan 95 dañ fa duggu ñoo Mamadou Thionga moma mak ma gëna ma 7 ans mam yalla def ñu nek régie bob bi ñu génné fofu en 97 nak man ma commencé def stage ñom ñi dem stage man may def stage fait nek touti def touti e régie mais nak dama téléwone bëgg tukki ndax sama kër mam bima nekkon ay modou lañu ko bëggone tu bay dama nañ wax ba son man dina may dem tan dal dem Europe mo man di dem Europe ba 98 ma dem non 97 fin 97 la dem Kayar bima demé Kayar sama noy tonton mo fa nekkon
comme je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Trier jeun yi dem isu moy def fo di trier jeun dama fa dan trier jeun difa trier jeun chaque jour ñu fay ma 2500 kuma trier ba pare mais buñ leen joxe de amna jeun yo xamne dem geej dañ la koy met mo dugul ci ben congélateur fop comme ñom jeudi yi duñ liggéey bu jeudi jotté rek damay boole lool ak ma dem ties jox sama yé légui buñ ko defé ba muy wajé taw xamé fofu dara dootu fa amati damay lima fa am damay jënd kétia jënd kétiax lay jënd ak ak gadj suma démé jox sama ben sœur mo koy jaay mo paré mo dajalé sama xaliss ba ben jour sama ben sœur fébar nek ties don sœur fisk dem ties fébar après bobu mo amuñu won téléphone ma xey sama benen cousin sama ben cousine domam di crise ani ko yow so dom ji di crise ni dang ko yobbu ties mu wax maniko dang ko yobbu ties ma djel ko andak mom ak papa xale bi ki dem ties moy ndil ko sama tante bi ma yar nak mom infirmière mom moma yar mom mo participer sama jangu lu bari mom awolo lañ koy wax mag la ci busso mais après busso tamit ñeu fekk ci sama enfant tamit dox ci lu bari mais sama tante mom infirmière la won fuñ ko affecté wan ci ties damay and ak mom dekk ak mom diko doxal ay courses ni di momu top toma sama jangi dal moma dan fayal fourniture moma dan jappalé lool yépp ñom ñoma yar sama kër ba biñu démé ci mom bu gis xalé bi rek nek yobul len ko hôpital régional ñu yob ko hôpital régional man mo wax ci len fa daw séti sama yaay mi ñëw séti sama yaay fekk sama sœur bu fébar né kër fisk ko xamni ma mom tudé na ma sax doom sama genn wal la mom mën na ni yaay la ci man mom tamit aussi bima ko fekke mu febar ci keur gi sama yaay dama man da bugu meuna wona wo ndax kenn mi dafa ñew febar fi maniko ah hadi meuna ma waaw maniko man de sama ni yaay xamna ni daf ma yoni refisk mais damay dem kayar mune man me dina jaar ci sama tante busso buma fa jaaré set busso bi dem ma dem ci busso ne ma fan yépp ma ngi lay xol numa lay jotté mënu mëna jot ndax sama beau frère yi dañuy commencé ben liguey SDA suba té dama la ci abidon pour nga ñëw yow commencé fofu ak ñu ñu ko comme di guddigi tay dina tar xaar mo juggé ties agné ties ba paré ci sama yaay yëkëti dara jox ko né ko ma ngi dem mais fi lay falansi bu né xébur yaala mo juggé fa dem juggé ties dem refisque juggé refisque dem Kayar juggé Kayar ñu yobanté ma pout ma jaar fa ties ma ngi fi aksi wat 11h ci goudi la aksi wat ties bima aksi 11h ci goudi ma ngi fi ak sama yaay ñun ñepp ñu tok ak sama sœur yi mais mom ginaaw lañu dañu ouf dal mom ñun ñepp dañu tok ñu ci gëna mom tok suñu ginaaw ñu tok waxtaan ba ay minuit sama yaay ne day atté jug leen teddi ndax yow da ngay fajal sama yaay instant bobu juste muy wax naan ben doomu magam bu ñu yobon tan yi la won événement guinée bossaway sam ben tom tante bo xamné ni ki la won militaire la won papa abdou mo nan man dal sama dom ji jaxale say buñu basu mi chaque fois rek dama koy xalat diko xalat te diñ koy yobbu ci Allah bi rek man ki est ce que dina gisen tete ak mom makoy togn nang ko yaay ah yaay dal gis nga sa dom ji da nga tit rek mais nit ki mom fi ak yalla ngi dogal ci yow ngi dundu di nga dundu fu way nek na fu sa souf nek na fofu nga def bakoy togn nang ko bo mu ngi ma yow do wax jam mu nang ko yow bo xowé dé sét bo dé won tay seug Alhadji Ahmed jëgëñ yi lañ lay sul mu ne ma demal tati ma dem tati sama yaay ci fajar bi man moma yé sama yaay moma yé mo sangu mu sangu ba paré japp julli mom fi mu tok di jullé man ma julli ba paré bima ñëwé man wara dem ci liggéey bobu 7h ay 7h moy 10 mom sama papa bu demane jakkaji ba ñew ba def ay lawratam ba paré day teudat sama yaay mom day tok fofu lay tok julli wër ba fofu ba xalé yi juk mu defal lan ngeen lekki ba paré sokki dem marché mu xey nak sañsem bu rafet tok man moma yel sama papa ñaanal ma mom mu ñaanal man sama papa ne doxuma 5 minutes doxuma 5 minutes mais sama yaay dafa yexé rek jaa fofu la sama yaay gaay ma dem sama kër tante dem ànd ak ñi ma war a àndal liggéey dem fay mais man dès que ma àgg rek sama côté gauche bi nii
phare bi da doon metti dal melni ko amé point de côté yoy après son frère moy ñëk ñëw né ma kay né nañ kay ñëw sama yaay dafa fièvre dañ ko dëw sama liggéey sama yaay ni muy fièvre rakami nek fofu yépp ngeen may wop ñëw sama benen chauffeur tonton ñëw né ma né nañ sa yaay dafa fièvre nga ñëw kon lay ñëw après sama tante busu mom mo jël taxi ñëw né ma Abdoulaye man ko mo ma sama yaay dafa fièvre mu ngi doon ñu yobbu hôpital kay ñu dem man ni ko dem comme yeen amna lo leen may nepp yow ana sama tante aw sama tante aw dina fi nek ñu may wo naan ma sa yaay dafa fièvre may def man ko dédé tamu sama tante busu duggu ba ci mom néma ka ñu dem yow nak da nga dëgeul bop yoy après bima forcé man ko nañ dem wa ramé non liggéey sax bo frère am la mu ne ko mo ci japp ne ko demal yow busu ba nga ñëwaat après non ñu duggé ci taxi man ko dégg muy xofet mom ci ginnaw di joy dal mais rendre ma compte ba légui légui nak bima ñëwé nak ba kër mama laaj kër mama laaj dañu tamu et bu dëj amé rek da ngay gis buntu ji tecc mais bima ñëwé ba ci koñ bi ba dugg suñu ruku ko rek ci la gis nit ñi di bâche man xawma xamna né amna ko fi gañu mais mënuma ko jox sama yaay dal de vrai mo dugg dem ba fi mu togon gisumako fima ko bayiwon man gisumako après 2 minutes mo gis sama papa mais mon triste man ni comme sama papa ana sama yaay nonu rat sama ben rakku yaay nak toxé ginaaw nak yu ne wo yaasin lo dem lol nak melne mom luma door ba dum joyima defuma dara mais dama nek ci kër gi rat di wëndelu dal di jaar gauche jaar dor dox yow amul solo dal ba sama ben tante mo ñew woma ma ñew mu ne mo utal ñu utal ma dox mo dugg sang bi ma sangoo ba pare nak lay ressaisir dem fi sama yaay togon laaj leen ñu ne ma mère bi dem yalla def na ligal non way yalla def na ligal après man ci la demé morgu tim ko dama ko timé defuma dara nak wax deug yalla jamono jëj tim ko xol ko gis ko ni ñaanal ko do di sante yalla nak dem mais nak après ki bi après enterrement bi ak yoy boy gagn man gagn yépp dama leen gis taxaw nuyu leen waxtaan mais après nak bi mo amé une semaine nak sur semaine fofu la affaire vide bi nak commencé fofu ngay xamné yow ki lim la daan jariñ c'était mama yi metti la mais doma adam mom aduna da ngay nangu ila yalla tay mbokk yi mu nek lo xamni reuy war la san yirum gëna yok léram mu nek lu am solo nek ndam parti bu metti metti ndax yaay rek la ndaysan kon nak mère yassine ñu lay ñaanal bu baax lu fi nga tuddu meyo gor yepp yanna yalla gëna yok sen leer mu nek lu xamni lu am solo la wante nak bu légui rek dañuy wër waxtaan wi ngeen gëna xam ci lay wad ki paccam la bu xamni bu am solo la ci adina livre bu xamni damay wax bindu nako tay ci dans sa vie dans sa carrière yoyep nek yo xamni yu am solo la xamni dañuy ñaanal ay setat ci setam tok bay setan li ñi def fi tay xamni sen mam fi la jaar mu nek lu xamni c'est très important bien lay tay ji gis nañu jaar yoyep ndaysan mu nek lu xamni lu metti la tay ba ben moment nga yek ni tay yow war nga ñew europe lu mu deme wa man bi may ñew europe mom fekk na sax bobu tamit sam papa aussi parce que sama yaay 98 le 23 juin 98 la genn aduna dundan nañu ñent ak suñu papa dundan suñu papa sun papa nak ma jigen dafa am lo xamni da koy def ci goor justement suñu mère ni ñi dan sey sama yaay devena bi mu genné aduna rat ci lañu ñu commencé gis suñu faible su papa mon papa di perte mais nak ñu nak ak sama sœur yi sama frère yi ñu brave nak am jom so demen ba gis len di nga xamni ñi ñu am fulla lañ ñam fayda lañ ñu takku ñu ñepp nak bokku nday bokku bay fasiyene nak jëmele suñu kër ci kala ñafé rek ñafé am nañu ay nijaay yu baax nak ñun à un certain moment dañ doon wax nañ pertu ñu nday pertu ñu bay
ndax suñu frère papa ak suñu frère yaay ak suñu sœur yaay dañu ñu ñoom ñepp bo fi ñepp jappalañu ku ci sama yaay doon defal ben rek ñew nga pour fay fuk tay pour jappalé njabotam ñu démé non am complicité nak ak sama papa man sama papa commencé di na wax commencé di na day tok ba ci ak rek xeyna day genn kenn kër gi mais suma ñew ba xol ko rek nako xam lay def ak sa ñaaway bi fi du sa kër baay sama kër baay la mune buñu mune ma waaw lool de deug la man dañ ñun lool lañ tam ñun dañu tam ne kër go dekk momoko say domako mom motax ñun lool lañu daan wax toujours bon bu méré rek lool la ko doon wax je me rappelle chaque fois mu ñëwa nak daf ma daan wax na ma day sa tukki tol lu ko papa ñaanal ma hey Anila Jolo, on a badge Zembai. Anila Jolo, on a badge Zembai. Anila Jamato, on a badge Zembai. Tip, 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 tip.